ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجب له إلى يوم الحمد القيامة. لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي قال في محكم تنزيله وإنك لعلى خلق عظيم فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم من ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. صدق الله العظيم. والصلاة والسلام على أشرف العالمين سيد الأولين والآخرين نبي الرحمة الذي قال في نفسه البر هو حسن الخلق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام في تلفزيون سنو لابل تي في، نحييكم بتحية الإسلام، تحية مباركة من عند الله طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi, mbokki téléspectateurs yi nga xam ni yéen a janoog seen télévision bi di sunu label TV, mboolem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi, moo xam ñi ci réew mi la moo xam ñi ci biti réew, maa ngi leen di joxaat loxob xol bi ginnaaw bi ma santatee yàlla ci xéewale waat yu ma xéewale maag yéen ñu fekke waat suba si julli sëlmal ci sangu àdduna ak laaxira sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam. ñu nuyu leen, ziyaar leen, ndokkeel leen, balu leen xaq bal leen ko. nuyoo beeg ziyaar bi ñu jiiteel ci kilifa diine yi nga xam ni ñoom la yàlla teg suñu kanam, ñaanal leen yàlla, yal na yàlla def la nekkoon ci seen maam yaag seen baay ya dotteeku ci seen kaw. ziyaara bu baax wayjur yi nga xam ni ñooñu bokk njaboote, ñaanal leen yàlla, yàlla guddal fan yi. ndokkeel ziyaara mboolem soppe yeeg xarit yi, am di jàmm yi nga xam ni dañuy ànd ak ñun ci sunu émission bi di jël sutu nabi di jotaayu Seydina Muhammad, moo xam ñi ci réew mi la nag, moo xam ñi ci biti réew. maa ngi leen di ndokkeel ñoom ñëpp delsiwaat ñaanal bu baax sunu directeur Haj Makhtar Sylla, yal na yàlla dolli taxawaayam, guddal fan bi, dolli wér gi, te sutura yi yàlla gën koo yokk bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi, bu ko defee delsiwaat nañu ci ni ngeen ko miine ci jataayu Seydina Muhammad wi sallallahu alayhi wa sallam. Ousmane Badji maa ngi koy ziyaara, di ziyaara soxnaam tabarfakallah, soxna Giya maa ngi koy ziyaara bu baax a baax a baax. Jóob ñaanal sunu wayjur woowu tabarfakallah mère Diallo, yal na yàlla gën ko dolli wér, dolli ko sutura. moom wayjur la, soppe la, xarit la, maa ngi koy ñaanal bu baax sama borom. waaye mbokk yi, ni ma ko waxee, delsi nañu ci ni ngeen ko miinee jël sutu nabi di jataayu Seydina Muhammad wi, ci waxtaan wi ñu nekk man ak yéen, te démb rek ñu daaneel ci mu'minun xasanul xuluqi ala naasi, ci noonu iblis yi. muy fukkeel ak ñaar bi nga xam ni mooy noonu iblis, di jullit boo xam ni dafa rafet jukko ci nit ñi. rafet jukko, dafa rafet jukko, mooy xasanul xuluqi ala naasi, dafa rafet jukko lool, mais jëmee ko ci nit ñi. Moussa Modou, nañ leen waxante dëgg nag, Modou ku rafet jikko ba pare jëmale ko ci rab yi moom dootul am njëriñ. wala léegi dégg ku ñu naan dafa bëgg rab, non moom ndeysaan ginaar wala li ñu naan bëy, xar, non dafa am ñeewant. waaw yow am ñeewante ci xar yi, amoo ñeewant ci nit ñi, dootul am sens. moo tax mu'minun xasanul xuluqi, mais ala naasi la wax de. Iblis moom waxul ku rafet jikko ci xar yi, waxul ku rafet jikko ci bëy yi, waxul ku rafet jikko ci nag yi, waxul ku rafet jikko ci fas yi. non non, ku rafet jikko ci nit ñi la wax, ci nit ñi. mbokk yi, nañu rafet melokaan ci nit ñi, nañu rafet jikko ci nit ñi. Sayyiduna Muhammad de sallallahu alayhi wa sallam dafa toog saxaabatul kiram laaj leen lan mooy mbaax. kenn ci ñoom ne ko maye xaalis, nabi yëngal bopp ne ko du mbaax. kenn ci ñoom ne ko mooy mën a xeexal lislaam, nabi yëngal bopp ne ko du mbaax.
kenn ci ñoom ne ko mooy mën a julli ji jàkka ja nabi yëngal bopp ne ko du mbaax kenn ci ñoom ne ko mooy mën a dem aji màkka nabi yëngal bopp ne ko du mbaax saxaaba yi ne ko waaw léegi nabi yow lan mooy mbaax mul Mustafa ne al birru huwa xusnul xuluqi mbaax daal buñ la ko laajee nel mooy ku rafet jikko ku rafet jikko moo dajale yëpp Moussa moo du faaw ñu jàpp ne ki rafet jikko dajale na jikko yëpp iza tamma fil insaani xusnul xuluqi bu jikko matee ci nit mooy jikko ju rafet so amee ci nit jikko yi may bëgg a wax melokaan yi may bëgg a nettali moo du waajooj dootu ko amee ndaw soosu dootu ko amee maa ngi leen koy wax nag xoola ku ngeen déggati ñu ne ku baax la maa ngi bëgg a lim juróom-ñetti jikko yi dootul na ci moom jarul xam Amadou juróom-ñetti jikko yoo xam ni kuñ ko seen ci moom mbaaxam matagul nañu wax ne baaxagul de xusnul xuluq bi ñuy wax borom jikko ju rafet ji ñuy wax moom bokk gu ci ban moo ci jiitu alxasadu ku xas am jikko ju rafet dootul iñaan mooy dootul am kenn ku mu dencal benn kiñaan mooy dootul soxor mbokk yi nuñ xool nag fan lañ toll ak soxor ñun ku ne ci ñun xoolal dawaleel sa xol yëngal ko càmbar ko vérifier xoolal mbaa soxore woo kenn allahu akbar ku bëgg ñu lim le ci biir jikko yu rafet yi da ngay dindi soxor ci sa xol muy benn bughdu da ngay bind dindi mbañeel mooy doo xool kenn rek bañ ko comme ñun niñ koy defee maam xam nga Modou ñu ne jege xool kenn diw moom neexuma te si xooleen dara de dara ngeen si xool maam boo demee mosul wax yow dalaa romb rek télé bi sax ngay zappé am ci moom diw neexuma ay mbokk yi du noonu de su fekkee sa pare nga jikko su fekkee sa jikko pare na da ngay dindi mbañeel sa digganteeg jaam koy bañ lenn rek nga koy bañee da nga koy bañ ngir yàlla mooy diine l'islam wala mbiru yàlla lay sànk wala moom lay daaneel wala moom lay yàq nga contre ko ngir loolu waaye doo ko bañ mukk ngir activité àdduna beneen bi mooy bokk na ci say jikko yi puus ba dootoo ko amee ndax borom jikko ju rafet nga wa namimatu rambaaj Moussa kuñ ne baax na te kër gu tas moo ko tas ana mbaaxam baax na koo xamante ni boo demee bureau bee wax fa dara ñëw ci bureau ñi wax fi dara boo yéegee ci kaw wax fa dara boo wàccee bàyyi ma waay ana mbaaxam da ko wax ma ndeysaan moom ku baax la ku ubbeeku la non kuy ubbi yëfi nit ñi la ubbeekuwul dañuy jaawale ku ubbeeku kuy ubbi yëfi nit ñi potu nit ñi tëj nga koy ubbi naan ñu naan la nga ubbeekuwoo potu nit ñi ngay téeri ubbi ngay bàyyi loo dégg fee ci bureau bi dem nettali ko bureau bële waaye bàyyi ma waay loo dégg ñu suuf nettali ko waa kaw loo dégg kaw nettali ko waa suuf ñu naan ko ubbeeku nga ubbeekuwoo fenn potu nit ñi dong ngay ubbi jataay boo dem yore ko sa jikko rafetagul ku jikkoom rafet day dàq an namima day dàq rambaaj ci melokaanam ak ban kazibu fen borom jikko ju rafet dootul fen waaw borom jikko ju rafet du mën a fen waaye koo xam ne daa mën a fen ba mel ni waajo doon wax ni maanaam papaam mooy bay si peer yi papaam mooy bay si peer yi daw Dakar nee na toolu papaam lañ koy bayee ñu ko baax na maanaam loolu mënul ne baax ba pare di fen amul fen ku baax day dindi fen ci melokaanam pour nga baax faaw nga dindi fen muy beneen bi mooy wala xiibatu ku baax dootul jëw ku baax Moodu lu mu wax fii bu ñu demee ci kanamu diw da koy nettaliwaat parce que moom noonu la mel loolooy ku baax nit balaa baax faaw lu mu wax ci pénc faaw lu mu wax ci ruq bu ñu demee ci pénc bi mu wax ko ci la ñuy xam ni ku baax nga mooy da ngay bàyyi jëw bokk na ci jikko yi wane ni ku baax nga wala ujbu maam doo nekk nit koo xam ne loo def defe ni maam doo defe ni yaa fi ne waaw yéem say jëf loo def defe ni lu garaaw nga def
nit bu baaxee du mel noonu lu mu def defe ne dafa garaaw waaw sa waay xanaa gisoo li ma def dafa garaaw am na ñoo xam nag am na ñoo moodul dara yàqoon leen seen jaamu yàlla loolu dafa garaaw lu ñu def na sa waay xanaa gisoo li ma def sa waay man dama garaaw de foo garaawee garaawoo koo dégg mu ne dafa garaaw garaawul waaw ku garaaw du ko wax day bàyyi ñu waxal ko loolay wala ojbo doo yéemu ci say jëf beneen bi mooy nit su baaxee ba bokk ci jikko yu tedd yi day génne jikko bi ñuy wax ru'yatul fadli alal xayri dootul nangu di gis dara lu ko nit ëppale balaa mu koy soxore ku ne day jàpp ne li la yàlla jox nga la jox man lim ma jox la ma jox ndax nag moo du ku ne xoolal am nga koo ëppalee dara yow booy xool ki la ëppalee dara ana yow ki nga ëppalee dara ku ci ne am nga koo ëppalee dara kenn newul ci suuf maanaam kenn newul ci kaw ku ne ci kaw am na ku la tiim ku ne ci suuf am na koo tiim na ko ñëpp jàppee noonu ci àdduna bokk yi kon kenn du gis kenn lum la ëppale beneen bi ko tëj nag mooy wa zina njaaloo a Musaa ku baax nag day maytu njaaloo waaw ba léeg-léeg nga dégg naan di moom baax na lool catam mooy munul muñ jigéen waay bàyyi ma da koo war a mën a muñ nag parce que dafa bokk ci critères yi mbaax bàyyi njaaloo critères yi mbaax yi njaaloo bàyyi ko da cee bokk kon moo tax ma ne balaa ñuy seede nit ñi maanaam xam nga li tax léeg-léeg ñuy am déception ci nit ñi mooy ñun dañ dul xool critère u mbaax yi di war a dajale ndax dajale na ko ñu doog koo gërëm waaye ñun ku ma neex rek laay gërëm man seetuma ku baax non ki ma faral la ñun foofu lañ toll nag Modou ñun ku ne fi ki nga faral ngay gërëm kenn gërëmul ku baax te mbokk yi nit nag lépp looy wax wa an yuhibba al mar'a laa yuhibbu illa lillah wa an yubghida lahu wa yarda lahu wa yaghdaba lahu nit booy contre nit na fekk nga xool ci yàlla sooy balaami nit xool ci yàlla sooy gërëm nit xool ci yàlla sooy mere nit xool ci yàlla parce que nit lépp loo xool yàlla doo koo wax bu déwénee doo ko réccu ñun nag gis ngeen ñu li tax ñëpp ñu leen di yóbbu vaar du dara lu dul nag bakkan la nu koy waxee dara du ci yàlla mais ku ci waxoon yàlla rek kenn du la yóbbu vaar du jar vaar parce que li nga waxoon dëgg la te nii nga ko waxee woon bu ren ñëwee it noonu laa koy waxee waat ndax dëgg la woon kon moo tax mu bëgg ñuy wax ni mbaax nañu koy waxee ni ko yàlla santaane te nag dafa bokk ci noonu iblis yi mu'minun xasanul xuluq jullit boo xam ni jikkoom dafa rafet bokk yi boroom jikko ju rafet moo gënal yàlla ci leneen lu mu nekk ak lu mu dugg moo ci gënal yàlla rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam de gis ngeen bi ko yàllay tagg xool na fi ndeyam bàyyi ko fi xool na fi baayam bàyyi ko fi xool na fi ay maamam bàyyi leen fi xool na nu mu juddoo sax mu bàyyi fi loolu ne ko maa ngi lay taggee ni wa innaka la ala xuluqin azim li nga tiime ñëpp mën a ko ñëpp jikko ju rafet la moo tax ca biir aaya ba ma jàngale de mu ne ko faafu anhum wastaghfir lahum wa saawirhum fil amri mbokk yi ñett yooyu dañ koy boole ci sunuy melokaan bu ñu bëggee doon borom jikko ci rafet mooy dañuy baale mooy faaw ñuy baale moo du pour nit rafet jikko li muy njëkk a placé ci xolam mooy billaay ku ma tooñ mën naa la baal ak la tooñ wa rëy jël naa engagement wu pour baal ko mbokk yi fekk nit yeggagul fii dese nga waaye fekk ñu ngi toll ci ñun dañuy defante man kenn du ma tooñ léeg-léeg nga dégg ko naan la man moom kenn du ma tooñ a mbokk yi te moonte ne de bu ko fi gaa yi dee tagg de léeg-léeg nga ne xanaa diw moo gën ci réew mi wax naa ko léeg-léeg sax gis sëriñ buy mer ab sëriñ buy mer te bu la say taalibey tagg ñu defe ni yaa fi gën sëriñ kay bu meree wàcc nag sëriñ ak taalibe la léegi mooy ku ñu war a defar la sëriñ bu mer sëriñ kay bu meree dañ ko war a defar parce que moom taalibe la taalibe mooy mer ñu koy defar mais sëriñ du mer
ab sëriñ day donnu maam te maam daa donnu sayyiduna Muhammad te yonent bi neexul woon a merloo de kenn mënul lijjanti ba mu mer moom la mag ña donn ba mag ñi kenn du leen merloo loo def ak lu mu rëy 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 ñoom jël nañu engagement wu pour baal la faafu anhum boobu la ko yàlla wax ne ko baal leen lu ñu la def wastaghfir lahum baalul leen sax waxuma nga baal leen mais baalul leen waaye waxuma sax nga baal leen mais dama nga baalul leen ne su baaxee même bu fekkee du yow la tooñ ki nga nekkal dama ne même bu jàppee même bu la tooñul yow tooñ keneen soo ca mënee dox ca ba kooku baal ko loolay wane ni yow mii ku baax nga beneen bi wastaghfir lahum wa saawirhum fil amr wa saawirhum fil amr nag mooy def leen ni sa bopp parce que koo nawloowul doo waxtaan ak moom ci say mbir ñun nag fii am na ñoo xam ni nawloowuñu ñenn ñi te moonte ne ñu nawloowul ñooy taxaw naan gaay diw ku baax la mbokk yi ku la nawloowul rek yëgal ni jikko mbaax jën na ci moom baaxagul nit pour nga baax da ngay nawloo ñi nga nekkal wa shawirhum fil amri la ko yàlla wax nawlool ak say gaay mooy looy def waxtaan ceeg ñoom léegi nag fa iza azamta ala allahi fa iza azamta fa tawakkal ala allahi boo demee nag ba dogu pour def mbir nag bàyyil ñëpp wéeru ci man loolu la yàlla conseil rasulullah ci mbaax mbokk yi ñu nit conseil yooyu la ñu jël pour fexee bokk ci mu'minun xasanul xuluqi ala nnaasi ñu bokk ci jullit ñi nga xam ni dañuy rafet jikko lool mais jëmee ko ci nit ñi yal na yàlla boole ñu ci biir géer ñooñu yal na yàlla boole ñu ci biir gaa yooyu ñu bokk ci ñi nga xam dañuy rafet jikko mais jëmee ko ci nit ñi Sayyiduna Muhammad de ma ngi taxaw ak Iblis ne ko sama fukkeelu noon ak ñaar mooy jullit boo xam ni dafa rafet jikko lool jëmee ko ci nit ñi mbokk yi waxtu wi dab na ma teg foofu baaraam ci fukkeelu noon beeg ñaar jox leen rendez-vous suba ci fukkeelu noon ak ñett bu Iblis nga xam ni moo jëm ca biisu Rasulullaay ba pour dem aljana maa ngi ñaan sama borom yal na yàlla may ñu jikko yooyu yal na yàlla may nu melokaan yooyu yal na yàlla tëbbuñu ci biir foofu mbokk yi teg naa baaraam joxaat leen rendez-vous suba iza aradtum salamatal ardi fattabi'u muhammadan wa riwayatal umami mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجب له